ki ñaan dafa xam ki muy ñaan otam mu ñaan ko ñaan gi sa amna ay bal na ngeen tay wallahi mustañ ma jox khat mu gi ci dakar ci ben jakka makoy jang bama egge ci fi bal yi nek ma xol ben way seen ko rek ma tepp fofa billahi bama ko jangon mu halako ma tepp ko rek billahi rahmatan bi faqsim bi qahrin man alayna jasara sunon